nga xam ne kon suñu borom ay kiiraay la def ak i kumpa da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci kii te fekk na moo gën ci moom ni ko alquran waxee asi an takru seen wa xayrun lakum suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax yow mu defal la lu bon fekk na lim la defal ñi ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis bu gën a tiis tiis wi la teg nga gis ne suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk te nga sonn lool ci farlu di sabablu amuloo dara nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom daf la toroxal wala dara fekk na mën na am jëndale ne la ko loo xam ne lii bu keroogee ña amoon dara daañu la ñee ndax ni ñu koy faral a nettalee rek danaa ko di wax bi nga xamee ne way ñàkk ñi ci Madinatul Munawwara dañoo toog benn bis ñu daal di yónni benn délégation ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu ngeen demee wax li leen nu yonent bi ne leen mun day danoo ñaxtu ndax danoo nekk ak nit ñoo xam ne suñu borom jox na leen wërsëg yu yaatu bu nu dee boo xamee ne lislaam soxla na ni ki dañuy xare ji soxla yu ñu war wala soxla yu gànnaay ñoom ñu daal di koy def nun du ñu mën ko def bu ko defee tuyaaba jooju faat nu te ñoom ñu am ko waxtu woo xamee ne itam aji jot na ñoom ñu mën a aji ñun duñu am lu nu war duñu mën a aji te boo xamee ne itam am na lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxla moom ci boppam ñoom ñu mën koo def wala ci waa këram ñu mën koo def duñ ko mën a def ñu gis itam mbokk jullit mu lot ñu mën a fab ci seen wërsëg dimbalee ko am tuyaaba jooju te noonu duñ ko mën te bu ñu dee julli ñuy julli ñuy woor ñuy xalaat lu ñu def ñuy def ko nun daal suñu cër dafa manqué ñoom ñoo gën a rëy cër ba ñuy demee ba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yéen la way ñàkk ñi yónni ñu ne waaw ci man waaw bu ngeen demee ngeen waxal ma leen ne leen aji am ji lool ak aji ñàkk ji lool buñ demee yomal xiyaam aji ñàkk ji dina dugg àjjana juróom-ñaar fukki at aji am ji nekk ci xisaab benn ñaareel bi buñ bokkee dem àjjana aji am ji buy séenu aji ñàkk ji day téen di ko si ni séenu biddiw yi ci asamaan ñetteel bi buñ bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon sooga yem lekk aji ñàkk ji ko wax benn yoon nga xam ne kon jullit bi waru la xaddi waru la ñaaw njort waru la ñàkki waru la ñee kenn ndax sëñ bi wax na ko ci masaalikul jinaan nee na bu yemal xiyaamee ñi suñu borom tegoon musiba ci àdduna buñ leen di fay du lu ñuy peese wala lu ñuy natt wala lu ñuy waññi day nekk lu ñuy jóor di leen ko sotti rek te du jeex nee na bu keroogee képp ku amoon aafiya ci àdduna da ngay ngéejoo ba nga nekkoon ci àdduna ñuy sisu sa yaram yépp ba mu dagg too kon jullit bi bu fekkee ne xam ne yàlla rek lu ko dal du tiit du jaaxle du am naqar day xam ne moo gën ci moom ndax bari na loo xam ne teraanga ju la yàlla yéene ëllëg te sa jaamu mënu caa àgg mu teg la lu tiis nga muñ ko loolu rek la te mën a tax a àgg te kon gannaaw noonu la demee te lu ko sëñ bi waxee nee na jëkk sax du jam aji gëm xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg lu dul bàkkaaram yépp set kon bàkkaar bu ne ak la koy dindi bàkkaar yépp bokkuñu leen di dindi nee ñu am na bàkkaar yoo xam ne leen doon ko mën a far mooy sonn ci wut looy dundale sa njaboot te njaboot itam bu la ko yàlla joxee charte la boo xam ne tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll li te maqaam mi ci gën a néew ci muñal njaboot mooy muñ gi rek mooy maqaam mi ci gën a néew te kenn xamul tuyaabam nu muy toll ëllëg jullit bi kon bu xamee settantal dana xam ne suñu boroom faral na ko may na ko lool te favorisé na ko moo ngi woon ci lan ban la woon ban baat la dikk